ino gaina yon bayirim jaga oxena mota gore Yaina mai mova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae Ayo njabe jaga geyosa yon bambarye ongi jodaro ngadi amse na hoitae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae Njabe jaga geyosa yon bambarye ongi jodaro ngadi amse na hoitae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngantiyam sena hoitae jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu suivre sur Kewel Info di leen nuyuwaat bu baax di leen ziar di leen bëggee ñëpp du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ ñoo tax responsable moral bi daal di Moussa Chidine Moussa Chidaat mu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla ar ko yàlla sàmm ko tey nag ñu ngi fii si Yoff ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion di Laye Pythagore ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ndax gannaaw ba mu bëree combat am ba tey Laye gisaatuñ ko ay instant bi fu mu toll ndax gis nañ ko ba tey moom mi ngi ci rukkam kon ni may wax rek am na loo xamante ni kon ni may wax yar la quoi loolu moom dañ leen koy nangul mais di ko nuyuwaat bu baax a baax suma lakal xarañ alaaji lan alaaji alaaji Modou Lo wala alaaji Doudou Lo di ko ziar naan ko nom naa la xanaa nag soo ñëwee dañuy indi si jàllaabe yi tamit ala maa ngi lay ziar. mais maa ngi lay fay Fama di sant yàlla bu wér di julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant waa Kewel Info yëpp xam nga di sant waa Sénégal di sant waa diaspora bi di sant waa parcelle 1 ba 26 di sant sama waa dëkk waay Kër Sega Kër Mousso Daara Bayax di sant waa Tundu Jandeer bi yëpp xam nga di sant waa Taïba Ndiaye tamit surtout di sant ñëpp jërëjëf waaye. nuyoo bi am na solo mais dañuy ñëwaat tuuti ci carrière bi Laye ñu gis ni da nga bëre ki nga xamante ni moom mooy rakk Modou Anta Bass nu doon sax si ki nga mujjee bëreel Laye Gothé ñu gis ni nag Laye da nga wane waat beneen facette ndax Laye dañ ko daan gis ñëw bëre jàpp mais ñu gis ne da cee boole ay kurfañ mais bu ñëwaatee tuuti ci carrière bi Laye instant bi fu mu toll ci làmbam. waaw combat la boo xamante ni bii sama digganteeg Laye Gothé combat bu ñu préparé la woon te yaakaar naa ne laataa combat bi maa yow def nañ benn interview ci laa mujjee def interview bi ma fekkee géej dama ne woon dafa am fu ma jugee te ci combat bi laay wan Sénégal tamit lan laa bëgg a defaat te yaakaar naa tamit yàlla suñu borom suturaal nañu bi ñu jógee ci combat bi comme ni nga ko waxee rek am na lu ñu wane loo xamante ne bii tamit yaakaar naa kenn xaarakoon si ñun mais lu ñuy préparé la ak lu ñuy liggéey rek waaw noonu la. kon Laye avant Laye Gothé wax nga ko seet si naa ne ñu waxtaan ci combat bi mais dañuy ñëwaat tuuti ci carrière bi Laye instant bi fu mu tolloo ak fu mu jëmaat xam nga Laye tey ci carrière bi le fait que tey nga dem bay may booyi chance Laye ñi nga tollool wala ñi nga duggandool ci làmb donte am na fi ñu nekk mais tey loolu lan la. waaw mais lamb la rek et puis comme carrière la tamit yàlla suñu borom tamit mooy tracé ay mbiram noonu quoi waaw dañu def benn parcours boo xamante ne yaakaar naa parcours bu am solo la ñëw bëreeg suñuy morom yëpp xam nga bëri nañ ak ñoom yàlla suñu borom may ñu ay ndam am ay combat yoo tamit ñàkk nañ ko mais sant yàlla que ni yàlla suñu borom may nañ benn mental bu baax ak benn moral boo xamante ne bii tey leen gën a ëpp mental tey leen gën a ëpp courage ci lamb que ni ñun lamb liñ ci moom dañ koy jël kon amuñu lu ñuy yàkkamti waaw. muy suñu morom muy boyin war a may chance képp ku làmb boole rek ñun pare nañ pour bëri ak moom waaw vraiment waaye. wax nga ko sànq nga ni làmb day instant bi dafa am fu mu toll mais Laye tey bu ñëwee ci booy yi gis nañ ne da nga ubbiloon say porte booy yi nga xam te ne tey ñëw nañu prouver nga may leen li nga xam te moom mooy chance mais bu ñëwee sa combat ak Laye Pythagore ak ki nga xam te ni moom mooy Laye Gothé facette bi nga wane xeex bi lan moo tax nga nëbbu bëre bi ñëwoon ko xeex ba dafa am loo doon imposé daa am loo ko doon wan wala da ko bëggoon a corriger. waaw mais làmb la rek xam nga làmb moom en général yow li ngay liggéey ak liy am sax du bokk combat bi préparé parce que combat bi dafa yàgg yaakaar naa combat moom def na 6 mois préparation bi yàgg lool ñu nekk chaque jour mais chaque jour rek ñun dañuy gën a am moral gën a liggéey quoi parce que làmb jooju dafa am foo xam te ni fu ñu waroon a yóbbu la parce que làmb tey boo demee ba may say rakk sens rek faa nga gën a liggéeyaat comme lamb ji ni ko waxee léegi dafa am benn facette bu xew yaakaar naa grand contre petit xam nga ni ko gars yi waxee moo tax combat bi ñu tegoon suñu bakkeen parce que Laye Gothé maa ko fekk Thiès may ko sens muy sama rak kon lamb la ñoo xam tamit sama bakkeen laa ci war a teg muy bëre bi di xeex bi lépp luñ liggéeyoon bi may dem sax
préparé woon naa yeneen parce que combat bi bëgguma ko woon noonu sax dama ko bëggoon a jàpp carrément ci biir géew bi jàngal ko bëri wan ko ni carrément waruma bëri ak moom parce que du ma ak moom maak ay magam la quoi mais lamb mooy toll foofu quoi di ko encouragé xam ne lamb la nii la mënoon a demee di ko ñaanal yàlla suñu borom tamit ba liggéey ba may combat yàlla may ko ndam waaye. mais dañuy gis benn laay boo xamante ne ci entraînement yi toujours prêt loolu moo koy wone ndax gis nañ chaque jour laay day nekk en état de forme bi day ñëw. waaw mais lamb la comme bu ñu bàyyee suñu activité yëpp daan ne ñun ay sportif lañ tamit dañ ciy nekk rek waaw dañ ciy nekk parce que du tout le temps laay am combat mais yàlla suñu borom boole na ma ak ay nit yoo xamante ne bii ñu ngi compétir te bu ñu amee combat tamit dañ may soxla seen wet ma bàyyi sama lépp tamit ñëw jàppale leen ba seen combat jeex parce que àdduna du question que ni yow rek ak sa bopp rek àdduna doxewul noonu quoi man damay bëree góor soog day bëri ku mel noonu Franc Modou gaa yëpp ku ci am combat nag damay bàyyi sama activité yëpp ñëw jàppale la sa combat bu sa combat jeexee tamit ma toog xaar mais loolu tamit maa ngi ci avantage parce que mbër laa loolu mooy waral que ni mbër du xaar day pare quoi ñun foo leen ko teg moo tax combat tey bu pare woon suba rek yàlla xam na ne dañuy jël combat boobu noonu ñun noonu la ñuy liggéey quoi. mais yéex a am combat bi parce que laay gis nañ ko macha allah mën na bëre laay am na xorom ak tamit gis nañ tamit fi mu toll mais yéex a bëre bi lan la est-ce que nekkul tamit timide bi dafa yaru ba mu ëpp te gis nañ làmb léegi doxewul loolu. waaw xam nga li fi mbër yi def laa fi def rek adversaire yi nga xamante ne bii ñoom ngay daan pour yegg ci kaw ñëpp daan naa leen. wallahi boo xoolee sama carrière bu fekkee sib nga sama làmb ñëpp daan naa leen yaa ngi dégg waaye nag làmb mu am nu muy doxee noo xamante ne bi tamit boo ci amul nday comme ni ñu koy waxee secret day xaw a lii mais nag loolu lépp waaw ma fi yàlla quoi mais loolu lépp sant yàlla rek comme yar gi ngay wax ak caay-caay gi am na loo xamante ne yàlla suñu borom tamit bu ko deful ci yow boo ko forcé sa bopp tamit day xaw a nuru leneen mais sant yàlla suñu borom def na tey bu ñu duggee làmb mu neex bu ñu bàkkoo mu neex bu ñu bëree ñëpp daan ñu gongo kon fi ñu ko teg yaakaar naa ni dañuy xoolaat li xaw a manqué rek ñuy def ndànk-ndànk yaakaar naa ni comme lamb Thiès ji passé ñëpp ne woon laay du xeex ñu ñëw indi xeex amaan na bii lamb di ñëw dina indiwaat ay yeneen bàkku yoo xamante ne bi tey buñ bàkkoo tey dina yaakaar ni ndax gars yi ne yéen ñëpp léegi ay oustaz ngeen waaw yéen oustaz man oustaz yéen oustaz yi gars yi yéen ñu koy giñ de yéen kay yéen oustaz yow Modou xam nga yaaram sax léegi moo tooñ ko léegi sax ci la bokk non yéen ñu koy giñ rek waaye ñun moom saa li nekk moom ñoo ngi ci rek waaw li nekk ñoo ngi ci waaw da ngay mettre booy chance wala da ngay def benn pilier pour ñu ci kaw affronter leen waaw mais ça dépend rek ça dépend ci promoteurs yi xam nga ak sama staff ak gars yi ni ñu ko bëggee quoi man amoo problème boobu quoi non man moom laa la waxoon dëgg jekk waxoon na ko waaw man moom laa la waxoon dëgg jekk nii man sama carrière musuma am lu yomb lu xotteeku rek laa musa am parce que boo xoolee bi may bëreeg feu rouge boobu moom moo fi nekk kenn mënu ko daan bi may bëreeg général boobu moo fi nekk ci booy yi ma may ko sens bi may bëreeg jatli boobu moo fi nekk bi may bëreeg soq boobu moo fi nekk xam nga ak ay yeneen yoo xam soq non moo jatli ñoom ñaar ñëpp laa boole ci benn ngemb yaa ngi dégg ñoom ñaar laa boole ci benn ngemb ci benn ngemb wallahi ci benn ngemb ci benn ngemb boo xamante ne na ay revanche yu bëree bëri xam nga ma dem Thiès daan laay goote yow laay déglu de da ngaa bëgg a duggaat Thiès ma dem Thiès daan laay goote kay mu loo ma war a laaj ma tontu la ci da ngaa bëgg a duggaat Thiès wala da ngaa bëgg ay revanche waaw xam nga yooyu Modou Anta ay soq ak yooyu noonu xam nga loolu yi lamb yooyu dafa neex man toujours damay def loo xamante ne bii lu extraordinaire lay doon comme bi ma daanee jatli bi may jël soq ñëpp dañuy déedéet bul jël soq yaakaaraw man leen non comme daan naa mag ji mu dëkk ma rek man dama koy may loxo mu jóg parce que boo ko daanee coow lay nekk comprendre nga léegi comme tey su ma demee Thiès daan laay goote te li am Thiès dafa neex yow gis nga Thiès lamb ji dafa neex waaw léegi nag mu daante bi nekk Thiès nag loolu bu mu ko xañ waa Thiès non loolu dafa neex te lamb waruñu ko bàyyi Dakar nii rek. kon li nga defee nga bëgg da ngaa bëgg daan rakk ak mag. waaw mais dama ne la lamb warul nekk Dakar rek. dañ ko war a ubbi. waaw léegi mu daante li nekkoon Thiès keroog damaa bëgg mu yóbbuwaat ko Thiès. si non damaa bëgg waa Thiès dund lamb. gaynde la de. non waxuma gaynde man li ngay wax yëpp waxuma ay gaynde ak yooyu. di gaynde mais dama bëgg waa Thiès dund lamb te sama combat ak Modou Anta. waaw voilà bis yu neex yooyu dafa war am Thiès. keroog sama combat contre Laye Gote gis nga stade bi ni mel faama
lamb ju neex lamb ju musul am Thiès waaw te ay waa Thiès ay amateur lañ dañuy jóge Thiès chaque jour di ñëw Dakar. waaye lan moo tax nga choisir Thiès te choisir Dakar revanche. non mais non Thiès xam nga Thiès sama dëkk la tamit man Thiès dama leen a bëgg léegi lamb ju neex jooju dama ko bëgg a delluwaat Thiès nag waaw waaw. mais Modou Anta nga yaakaar ne fu mu jugee nii Modou Anta nga xamante ni combat boobu dina saf dina neex. waaw lamb ju neex lay nekk rek lamb la joo xamante ne bii comme waaw bu meree ñun ñoo ko gën a mer foofu waaw bu meree. avance Modou Anta kon nga jël ko xam nga ñëw añee ko reeree ko. non combat bi bu ñu ci waxoon nii du fanaante taxawul wallaahi du fanaante taxawul combat bi du fanaante taxawul waaw. ay yeneen combat bu dama ko junj rek mais am na yeneen combat fii Dakar yoo xamante ni bii sama diggante ak Jackson bi daan fii barki démb. non lamb la lamb dàqul lamb parce que si soq la jógee daan soq man damaa daan soq mu daan ñàkk jariñu ma daan ñàkk jariñu xam nga gars yi dañuy làq-làqal rek mais lamb daf ñu boole. waaw bu neexee mu naqari lamb daf ñu boole gis nga adversaire yi ñu boole ñun ñaar. yéen a bokk ñàkk jariñ. waaw léegi lan mooy problème bi léegi. mais Birima ngay wax. ay doo ma bàyyi ak Birima ak yooyu. buñ ma joxee ma feeñal ko. nga la. buñ ma joxee ma feeñal ko. nga weer ko. billaahi wallaahi tallaahi. mooy borom prix. wax laa la wax de. borom nit gërë kërë. buñ ma ko joxee ma feeñal ko. booy ñi fi dàq bëri maa leen feeñal déggoo ma de. Jackson dafa mën a bëri. yow doo ma bàyyi ak mën a bëri ñun toujours pare comme ni nga waxee sànq rek. waaw ñun toujours ñu ngi ci. amuñu lu ñuy waaj ak lu ñuy préparé nii. ñun dañu pare ba noppi. kon nga jàpp ne Jackson dafa am ay erreur yu muy def ci bëri. non man xaw ma erreur li muy def sax xaw ma sax la muy def. boo bëgg a weer. mais man li ma gëm ak li nekk ci man laa lay wax. buñ ma ko joxoon suba arène nationale ma weer ko. yow Birima. billaahi wallaahi non amul li ñuy wax ak moom. man dépassé naa fa muy wax ak moom ba ma dalee bëriwul ñi ma bëriwul ak ñoom. non dafa am la buñ ma joxee non daanaan la champion la mais dama la bëgg a wax ni que buñ ma joxee ma weer ko. si ci naka da nga jàpp ne li muy bëri dafa am ay erreur yu muy def wala. non mu ngi bëree ndaanaan la champion la mais lamb ji dafa am ay làq-làqal yi nga xam te ne daf fi commencé am te yooyu moo war a denc lamb da ngay nekk benn booy war a bëre ak say morom mais doo bëre ak say morom da ngay dem di jël ay xam nga ay pas yoo xamante ne bii. mais nag Jackson dafa bëre ak ay morom ay combat yu tàng la. waaw mais nañu bëri suñu biir rek li ëpp importance que ni mooy lamb la ñun dañoo war a bëri suñu biir ay combat jànq moo amoon ay combat jànq ay combat yu neex ay combat choc loolu day neexal lamb. laay instant bi kii nga de. décidé nga de. non man lu xoteeku laa bëgg man bëgguma lu yomb de dama lay wax pour tey nga dégg ko ba ma daree bëri musuma bëri combat bu yomb boo bëggee nga lim sama carrière musuñu maa tànnal kii wala kii te fa ma jógee woon ba tey fa laa bëgg di dugg ay combat yu métti rek yu tàng jër. ñi nga tànn dafa tàng jër. waaw man dama bëgg lu yomb man dama fay nekk pour lu yomb. mais laay lan moo tax ñu gis ne laay bu décidé da nga jàpp ni dafa loo pertoon ci lamb tam ko war a jël. non pertu ma ci dara que ni damaa bëree di daan ñëw marle daan ma ñëw jël kii daan ko amul leneen lu may perte parce que su ma bëriwul it yàlla suñu borom mu may suturaal gars yi ñu ngi bëri maa ngi seen biir sant yàlla bu wér te li ma ñàkkoon que ne ñàkkuma pour man ñàkkuma dara quoi waaw li suñu kanam la ñuy jëlee ji rek waaw carrière la ñuy def carrière nag moo xam yow noo koy gérer am na hygiène de vie am na toog xaar boo waree bëre boo warul bëre tamit toog xaar foofu lañ toll rek. waaw lamb ji moom ni ñu ko gisee macha allah muy dox sant yàlla bu wér dañuy ñaan yàlla mu gën a yokku xam nga di ñaan sponsor yi mu gën a promoteur yi ba képp koo xamante ne mu ngi ciy sonn rek yàlla suñu borom dimbali ko li nga xamante ne moo ci ay rêvam yàlla suñu borom dimbali ko mu dimbali ay waajuram dimbali njabootam parce que àdduna loolu rek moo fi am képp koo xamante ne bi da ngay liggéey rek yàlla nga jëriñu quoi. bu nga gisee performance Modou sa xarit sa seex mu nekk koo xamante ne kon ni ñu waxoon sànq il fait partie l'un des meilleurs ou bien il est le meilleur ndax gis nañ tamit ci côté performance ni mu def ni mu redressé waxtaan carrière am ak yaru bi xam nga ak dal bi Modou performance bi ci carrière bi tegle benn saison bëri ci ñaari ndaanaan yoo xamante ni macha allah. waaw dafa nekk comme li ma lay wax rek dafa nekk benn mbër boo xamante ni avant tout bala ñuy wax làmb dañ ko war a féliciter quoi ci li nga ko war a féliciter que ni mooy moom tey bi mu jëlee roi des arènes bi tey bu ko neexoon tey mu nekk seen biir di bëri rek mais dafa jël roi des arènes bi toog daan ni may naa samay rakk sens waaw xam nga daan ni may naa samay rakk sens xam nga loolu tey dafa nekk loo xamante ni bi tey loolu mooy dem di dox gars yi di bëriwaat ba man tey moo waral tey ma bëri ak laay goote comprendre nga. kii de Birima la fi laaj di Birima mu metti ma kii Birima la laaj Birima. oui ma Jackson. waxal fii waaye nga naan ma ay Jackson ak kii de dox Papis xam na la de nee na non non dégg nga. bu ma wax ay Jackson waxal ci li may wax nga naan ma ay Jackson. Papis xam na ne ah. oui ma
dégg nga Papis nee na Zambala la wutal. Zambala man. Zambala men békri Boy Niang yéen. mais Zambala wa ñoom wonan ma. Waaw. wax naa leen. wa li ma leen wax ñoom nan ko def. ñu kon bëgg nga Zambala. combat bi si ñoom la dese de ñoom wonan ma de. wa li ma leen laaj nan ma ko jox buñ ma ko joxee combat bi taxaw na suba. problème am na di. déggoo ma de. Papis li muy am na ci lu leer. ñoom wonan ma. mais Zambala men nga wax. waaye doo ma bàyyi Zambala ak démb waaye man dama mettul. loolu doo ma bàyyi. méttiwul. waaye bàyyi ma faama yow. Boy Niang ñëppay ñëw de dañoo mer de Pikine. waaye ban Boy Niang doo ma bàyyi Boy Niang moom sama xarit la sax maa ngi koy félicité sama nit la mooy lan. waaye buñ xoolal fii ku mer ak ku merul leen yemale. waaw non ku mer ak ku merul leen yemale. dégg ma de waaw. Papis ruube na interview bi waaye. non Papis ni ngay def moom day ruube xam nga. waaw comme Modou. lamb ñoo ko war a félicité. boo gisee li mu def tey jël roi des arènes bi tourné waat bëreeg ay rakam. loolu dafa day neexal lamb. yaa ngi dégg tey moo waral boo gisee lamb ji le petit contre grand dafa xew xam nga kon loolu dafa neex waaw vraiment tamit mu nekk nit ku am tamit nit ku jàmbaar la bi mu jëlee adversaire yi taxaw changé waat liggéey loolu jàmbaar daal moo ko man ba noppi wan ay rakam ni leen lamb nii la mel xam nga da nga war a góorgóorlu da nga war a am hygiène de vie jàngalaat lamb defaraat lamb quoi vraiment ñu ngi koy félicité di ko ñaanal yàlla suñu borom moo xam li mu bëgg ci àddunam yàlla suñu borom defal ko quoi vraiment. ruube lamb ji ba toog na day pause ndax tafaatin yalwaan yi ngeen këpp dafa bari. waaw bon pause non amaana day noppal rek parce que bi mu bëree ba noppi comme léegi alaaji la moom dem na umra ñëwaat. alaaji lan. ah alaaji. alaaji lan. ah alaaji. ah ñun la léegi moo ñu ñaanal léegi. waaw moo ñu ñaanal moo ñu jàngal. gis nañ ni Tapha Tine da doon xaar. Modou këpp yalwaan yi suñu nee këpp yalwaan mooy dañu doon ñàkk ñëpp dañ ne Modou ak Tapha Tine moo nekkoon combat bi ñu gis Modou ba tey donte bu demoon bay bëriwaat ñu ne ay rakkam lay may chance dem nañ ba naan Modou dafa mel ni moom Tapha Tine dañ na ko soo jëlee Tapha Tine daal la wala dañoo bokk li nga xam te ne ay sëriñ comprendre mais Modou Tapha Tine combat boobu ñu gis dafa actualisé woon ñu jékki-jékki mu ponk. non xam nga faam na nag gis nga nit du machine quoi nit day sonn yow mënoo jógee ci combat année bi nga bëri ci ñaari yoon xam nga nekk père de famille yor ay soxna yor ay tout tànk tamit nit tamit dafa soxla tamit àdduna du yow rek àdduna nit du la may lépp rek nga jël lépp dafa am famille tamit dafa laaj comme ni mu ko waxee mu noppalu ak ay njabootam génn ñoom dem dund leneen quoi parce que àdduna tamit du lamb rek ah du lamb rek donte lamb mooy liggéeyam du lamb rek moom tamit moom moo xam lu moom day pause parce que moom du ñun moom li nekk ci xelam moom moo ko xam tamit moom moo xam loolu tamit nit tamit da nga koy nangul li nga xam te ne moom la bëgg donte moo ko Tapha Tine tamit combat la combat bu neex la combat boo xam ne amateur yi dañ koy xaar mais moom tamit moom moo xam lu tax mu lii loolu. d'accord beneen bi mooy ndax liñ dese ci wax te jeexagul ba tey actualité Franc Bombardier taxaw coow li bari Franc war woon jël Bombardier ndax Bombardier peut-être li mu fi def macha allah 2 fois roi des arènes mais am na combat jànq yu fi nekkoon moom ak Quench Franc waru ko woon jël dafa war a day kari rëg-rëg moo tax mu jël Bombardier ñu gis ni fan yi loolu mais Franc ak Bombardier noo gisee ko. waaw mais lamb ju neex la comme li ma la waxoon sànq rek combat petit contre grand bi muy ñëwaat ba léegi muy ñëwaat ba léegi te lamb la yoo xamante ni après dafay am lu muy boolewaat encore rek parce que Franc ak Bombardier combat la boo xamante ni tey Franc tey bu daanee Bombardier tey ñi koy beñ duñ ko mën a beñati te instant bi Franc ñëw na sampu dëndam ci biir VIP bi kooku wax mu ne defu ko fi dara léegi li problème bi kenn dañ koy ñaanal yàlla suñu borom mu daan Bombardier bu daanee Bombardier nag doo ko jël gaa yi. combat boobu neexul yow ànd non combat bi dañ ko ciy ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam ci Bombardier bu ko mayee ndam nag waaw bu ko defee kenn du ko beñati day ubbi lamb rek ay lamb yu ay entraîneur rek voilà kese loolu la rek loolu la rek en parlant d'entrée Balla Gaye Tapha Tine combat noo gisee. waaw combat la xam nga lamb tamit bu njëkkoon amoon na revanche dafa amoon revanche mbër tey doo ko daan rek taxaw fi nga taxaw ni maa ko mën déedéet xam nga tey man soq daan naa ko tey bu promoteur yi ñëwaatoon léegi ni suba mooy ko revanche non si dama lay wax rek daan naa soq tey bu ko promoteur yi doxaatoon léegi nii dama koy may revanche parce que waa ci njëkk waa amul solo ñu bëree waat rek parce que mbër doo ko daan rek toog di sibile daan naa mbër déedéet non doxewul noonu Balla Gaye tamit loola def mayaat Tapha Tine revanche bu ko defee ñu dundaat lamb dundaat ay combat yu neex noonu lay dem rek combat bu neex la vraiment waaw combat bu neex la combat revanche la mën nañ ci gis lamb ju neex a neex waaw mën nañ ci gis retour de Balla Gaye mën nañ ci gisaat Tapha Tine mu décidé ak temps yi ni muy bëree léegi waaw ay lamb ju neex lay waaw instant bi wax nga ni doo gisee lamb léegi écurie jàmbaar. waaw jàmbaar waaw écurie la boo xamante ni bii écurie bu macha allah donte ñun Rock Énergie la nekk waaw di sant Pambay entraîneur bi di sant président bi Khadim Gadiaga surtout quoi
mais comme jàmbaar ni nga ko waxee léegi écurie bu yaatal la 100% parcelle bi yëpp fa la ñuy nekk ñu nekk ay nit ñu responsable nit ñoo xamante ni jàppale waa parcelle rek moo leen tax a jóg di ñaanal yàlla écurie bi nga xam loo xamante ne bii lan ci bëgg yàlla suñu borom def ko mu nekk écurie boo xamante ne bii écurie buy créer ay champion lay nekk dem ba créer ay roi des arènes di ko ñaanal mbëri parcelle yëpp Rock Énergie di leen ñaanal di ñaanal Garga 2 combat bi nga xamante ni moom lay dugg gala bi yàlla suñu borom may ko ci ndam di ñaanal Franc combat bi nga xamante ni moom lay préparé ak Bombardier yàlla may ko ci ndam di ñaanal waa Tundu Jandeer yëpp sama waa dëkk di ñaanal suma rak Pythagore numéro 2 combat bi nga xamante ni moom lay waajal yàlla suñu borom may ko ci ndam quoi vraiment daal la ñuy ñaanal parcelle yëpp comme ni mu ko waxee rek ak waa Jandeer waa Taïba Ndiaye bàyyiwul kenn. kontaan naa ci. mais Fama maa gën a kontaan xam nga di sant bu wér a wér di sant sama nit parce que lamb dafa métti surtout ay préparation yu méttee métti yoo xamante ne bi dafa métti di sant sama xarit boo xamante ni bii fu ma soxlaa rek mu ngi sama wet musuma bàyyi musuma leen muy góor mi toog fu ma toog mu ngi sama wet xam nga lamb day am ay day neex day métti mais moom fu mu gën a méttee fi la may gën a taxawoo xam nga àdduna du alal du koom-koom am na ñoo xamante ni dañ lay bëgg te yàlla tax moom ci la bokk ku mel ni Babacar Gueye xam nga ay nit ñoo xam ne dañu ñàkk ki ñaan di gërëm sama waa dëkk waa Kër Seck comme ni ma la ko waxee di gërëm Mansour Ba moom nit ku baax la moom bu dul làmb sama xarit la quoi en fait Mansour sama xarit dañuy seq ay yeneen seq yoo xam te ne bi du làmb rek musuma tëggal de mais sama xarit la sama nit la et puis daf may yéene yaa ngi dégg di gërëm Papis Jegaat mi sama xarit la xam nga di gërëm ku mel ni roi des arènes Modou Lo moom sama diggante moom sax du ma ci wax yaa ngi dégg ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te mën nañ may jàppale te làmb tax mënu ma lim ñëpp xam nga ku lim doo ma tax di gërëm Thierno Ba Cheikh Tidiane Ba di leen woo ci gàmm gi le 10 sa Ndoyeen Sébi di ci woo waa Sénégal yëpp di am mbégte di am kontaan naa trop. amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon Laye Pythagore bu Rock Énergie di ko jaajëfalaat bu baax a baax mu nekk nit ku baax nit koo xam te ne suñu nit la di jox gars yi di daje prochainement incha allah kontaan ci yéen. ino kayna yon bayirim jaga o xena motago